mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy la grand secret wolof seen mbokk mu baax di leen ko defal di leen indi ay secret yoo xam ne yu mën a defar yu mën a ñoŋal seenu dund la lu mën a teeyal seenu dund la muy secret yu am solo yoo xam ne ni ñu koy waxee képp ku yàlla dimbale ba nga defee ko noonu di nga ci am dimbal bu baax a baax xanaa di defaat ak fàttali ñi nga xamante ni ñooy ñi mujjee ñëw te abonné guñ ci chaîne bi ñu abonné tey partage vidéo yi muy gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nga xam ne moom lañ ciy def yépp day vidéo yi njëriñu kese moo tax duñu tàyyi di leen wax ne di leen abonné tey yaatal vidéo yi bu baax ngir seen yeneen mbokk man di jariñoo njariñ yi nga xam ne ñoom lañ ciy dugal. waaw kon tey jii ñu indi leen benn secret boo xam ne secret bu ubbiku la muy secret bu am solo secret bi nag képp koo xam ne yàlla daf laa nattu nga yaakaar mbir moo yaakaar ba jàpp ne jot nga ci suñ boroom def mbir mooma du mujj sotti muy yaakaar muy tas bu dee daf laa yomb lool wala ngay koo xamante ni say mbir dafa dëgër ba jaaxalal lool ba xamoo lii lan la secret bi boo koy def lu man di xew ak ubbiku moom di nga am bu baax a baax te day secret bu efficace di secret bu yéeme boo xam ne nii ñu koy waxe nii boo ko defee rek moom insha allahu rabbi di nga am ko ubbi ko bu baax a baax am na benn aaya alquran bu ñuy wax muhammadur rasulullahi wallazina maahu ashiddaa'u alal kuffaari moom ngay bind ba ajran aziman gi muhammad gi da ngay ubbi miim yi nekk ci biir aaya bu sell bi mboolem miim yépp ngay ubbi mboolem miim yi nekk ci aaye bu tedd bii da ngay ubbi miim yëpp boo ko ubbee ba pare nga jël benn baat ci alam nasara ba mu jeex ngay bind suyina ba mu jeex bind laqad jaa'akum ba mu jeex waaye nag boo koy bind da ngay bindee boo bindee alam nasara ci benn miim gi day ñëwaat ci beneen miim bind làkka demaat ci bind bi ci beneen miim gi bind sadarak noonu nga koy toppee ba alam nasara bi jeex takk nga jaari jël suyina boo paree da ngay def suyina ci benn miim ga nga bindoon alam nasara lim naa si ci benn bi nga bindoon làkka xubbu saxawaati xubbu ngay bind fee ñëwaat ci beneen bi bind saxawaati noonu nga koy toppee moom it ba suyina gi jeex nga jël laqad jaa'akum boo jëlee laqad jaa'akum dugal ko ci benn miim gi rasulun dugal ko ci benn miim gi min anfusikum dugal ko ci benn miim gi moom it nga toppee ko noonu ba laqad jaa'akum bi jeex boo ko bindee moom nag ñetti kayit nga koy bind bu dee koo xamante ni dafa nekk ci béréb jàpp ne béréb ba moo dëgër ci moom bu dee nag koo xamante ni dafa gis ne moom ay mbiram ci jëmmi boppam moom moo dëgër bu boobaa naka bind ñaar benn bi naka def téere bi nag bu koy aw mi nga ko war a awee deru bukki lay awee téere bi bu ko awee mu takk téere bi beneen bu si des mu wut suufu su was suuf ak parfum bi ñuy wax kaafin ñaar yi lay wut bu ko wutee wut xaalis comme lu mel ne bee 10 000 mu def ko ci biir saafara si waxtu wi sangul laal ki bu ko def noonu kenn mënu ko teem xewal maanaam ubbi bu yéeme la bu dee nit koo xam ne dafa nekk ci béréb jàpp ne béréb bi mu nekk moom moo doxut bu boobaa naka bind ñett benn bi mu def ko téere awee ko der bu ko takk ko benn bi mu wut was suur ak parfum kaafin ak xaalis def ko ci saafara ci di ko sango benn bi mu def ko téere nii rek aw ko takk ko fi mu ne mbokk yi secret bu yéemee ngi ni moom boo ko defee nii ñu ko waxe moom insha allahu rabbi di nga am ubbi ko bu baax lii di xeewal tamit dina la yomb lool toujours li may faral di wax rek ni ngay amee secret bu mu lu yomb nag ba tax nga ne
du ma ko def secret buñ la ko joxee isal nga def ko mboolem secret yi ñuy joxe fii yépp bari na nit ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo di sant bu baax a baax ngir def gën koy def lañ gis ne seeni mbir wax dëgg bi nga am ko soppi ko bu baax bëgg nit ñëpp nekk ci jàmm seeni mbir amul soppi ko moo tax ñu leen di indi secret yi nañ ko def te nga partagé vidéo bi di fàttali ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan te abonné gu ñuy abonné ci chaîne bi di gën a may doole chaîne bi gën kaa yokk ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu ci chaîne bi dana am ak sawar bu baax a baax tey secret bii lañ lay indi muy secret ubbiku secret koo xamante ni day yaakaar muy tas moom bu ko defee incha allah rabbi dina am tawfeex bu baax a baax di fàttali ñi nga xam ne dañuy bëgg di sixaaru ba tey mën nañoo woote ci numéro yi affiché ci seen bi bu wootee rek incha allah dinañ leen defal di sixaar ci nu mu gën a yombe ñi nga xamante ni dañuy bëgg a ñaanlu tamit képp koo xam ne woote nga ci numéro yi rek des na la si jàppale bu baax a baax di leen wax ne kon ñi ngi leen di tàggu fii ba suba incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret asalaamaaleykum